جهلا ولا تجلي ولا صفة ولا اسم ولا رسم ولا خيال ولا الدنيا ولا الآخرة ولا جلال ولا جمال ولا عين ولا كيف ولا نبي ولا رسول ولا شيء في ذاك الزمان إلا الله سبحانه وتعالى يلا جمانو جوجو muy wéet ci wéetaayam di màgg ji nekk ci awwaliyaam te awwalu amul woon ndax awwalu mooy ki njëkk te yàlla njëkkantewuloon ak kenn kon moom fi moo fi nekkoon boobu njëkk amul ndax jamono amul woon ndax njëkkante soo ko waxee rek jamono ñëw na te yàlla ba mu fiy nekk moom kese boobu jamono amul woon kon yàlla njëkkantewul ak kenn kon awwaliya amu fa woon aaxiriya tamit amu fa woon ndax soo ne yàlla mujj kan moo ko njëkk wala fan lañ doon njëkkantee jamono amul woon place amul woon yàlla rek a fi nekkoon arash amul ajjana amul safara amul asamaan amul suuf amul jant bi amul weer wi amul yëngu amul dal amul kaw amul suuf amul woon xam-xam amul réer amul feeñukaay amul melo amul tur amul jéeneer amul adduna amul alaxira amul woon booba jalaal amul jamaal amul ana amul naka yonenti amul benn wëli yàlla amul yàlla rek a fi nekkoon di wéet ci wéetaayam ne kuntu man yàlla nekk naa kanzan di koom-koom goo xam ne lam oo rab kenn xaw ma ndax ka fay war a xam nekk fa moom rek a fa nekk fa xalaqtu xalqan yàlla ne ginnaaw gi laa sàkk mbindeef fa taaraftu ilayhim ma xam lu leen pour ma bëgg ñu xam ma fa bi arafu nii ñu xam ma yàlla ne man rek maa fi nekkoon ci sama koom-koom ci sama magasin ci sama richesse kenn nekk fi ku dul man ci sama waxdaan yëgu kawe gi nekk ci maqaama ahadiya haytu laa shay'a ghayrullah ahadiya suñ ko waxoon mooy maqaama koo xam ne lam yalid walam yuulad lam yalid moom yàlla jurul walam yuulad juruñu ko li muy firi mooy moom yàlla génnul ci dara dara génnul ci moom moom rek moo fi nekk génnul ci dara dara génnul ci moom yàlla ne jamono jooju nekkoon na koom-koom goo xam ne kenn xaw ma ba ma bëggee ñu xam ma nag laa sàkk yoon ci yàlla Muhammad ci la ma mbindeef mi xam ndeke fa bii isharatun ila alxaqiqati almuhammadiyya ndax fa bii baa bi 80 la alfaahu baa bi di 2 yaa bi di 10 10 ak 2 80 day nekk 92 mooy Muhammad ndeke fa bii arafuni fa bi Muhammadin arafuni ci yoon ci yàlla Muhammad lañ ma xamee booba nag bàyyi nee na ca kanziya bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin taharraka min za sirri ma kaana saakina بذاك بدا التشتيت من نحو سره علمت من ذاك الزمان إلى هنا بين بذاك بكنزية بين اثنين دب كمقام كنزية بدون يلا دي وقت كنت كنزا بكنزية كون كنزية دفع مقام بكو نيك ñaara fa nek بكنزية أو كنت بين ca كنزية wala boog ca kuntu ndax def ne kuntu daal di wax kanzan kon ñaari maqaam la nekkoon naa ci koom-koom بين بكنزية أو كنت قبل تعارف تحرك من ذا السر ما كان ساكنا بين بكنزية بيال نكيت مقام كنزية أو ولا ديدت كنت كمقام كنت كنجك كنزية قاموا كنت كنزا بين قبل تعارف بوبا روحي خمنتوي ما تعارف الأرواح في عالم الأرواح قبل تعارف الأشباه في عالم الأشباه روحي تخ أمغل يرمي أمغل وقت dara amu ko woon lu dul jëmm yàlla gi ñu ne bàyyi loo wax ko mu ne bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufin taharraka min za sirri ma kaana saakina mu ne fekk rek yonent yàlla Muhammad mu ngi nekkoon di duratul baydaa mooy or gu weex googu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na dafa toj tasaaroo nekkaat ay géej taharraka min za sirri ma kaana saakina mu ne bi zaaka bada tashtiitu min nahwi sirrihi bi zaaka ca depuis jamono googu ca azal ba nga xamee ne yàlla rek a fi nekkoon maqaama xaqiqatul muhammadiya nekk ci wetu ko yàlla mooy yonent bi waaye laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu yonent bi du jëmmug yàlla gi waaye du leneen lu dul jëmmug yàlla gi yonent bi amul am gu jóge ci boppam di dellu ci boppam waaye am gu jóge ci yàlla la jóge kon nag moom du dara lu dul jëmm yàlla gi waaye du yàlla nag waaye laa huwa gayruhu wala huwa aynuhu laa huwa nekkul moom gayruhu leneen la ludul yàlla waaye wala huwa aynuhu nekkul tamit jëmmug yàlla gi kon yonenti bee nga fa di nekk ci nekkinu ko yàlla nekk ci am goo xam ne maa yubdiul batila wa maa yuid
tàmbaleewul ci neen te du dellu ci neen ndax amul ngi ci yàlla la jóge moom ci yàlla Muhammad mu taxaw nag ci jëmm péeyub yàlla gi nee na kenn du fi yegg yàlla ku fiir yonent yàlla Muhammad moo la gën a fiir yonent yàlla Muhammad dafa bëgg yàlla ba ne kenn du yegg yàlla Baay Ñas nee na fa qaama yazuudul xayra xubban wa xiiratan yaqulu fa ma xayri yashummu shajaahu yonent bi fa qaama dafa jóg yazuudu di dàq alxayra ku dul moom bàyyi ne xubban wa xiiratan ngir bëgg yàlla ak fiiraange ci yàlla yaqulu bàyyi nee na yonent bee ngi wax fa ma xayri yashummu shajaahu ku dul man du xeñtu fi xetug yàlla man rek ak yàlla la woon démb kon bu ëllëgee tamit man ak yàlla la rek fa qaama yazuudul xayra xubban wa xiiratan yaqulu fa ma xayri yashummu sharahu kon kenn mënul yegg yàlla ñu njëkk ñi dañoo yegg ci yonent bi yaakaar na yegg nañ yàlla waaye ci yonent bi lañ jëm bàyyi nee na yow taalibe bi soo ñëwee ba ci yonent bi mu kar la mu ne la doo yegg fa mahma yaqul la sabila li wasti man tuhibbu fa qul la araaka siwaahu bàyyi ñes nee ne fa mahma yaqul yonent bi su taxawee ne laa déet doo yegg yàlla laa li wasli man tuhibbu doo yegg ka nga bëgg Baay Ñas ne taxawal nga ne ko fa qul laa araaka siwaahu déet gisuma la lu mooy ngay moom yaay moom mooy yow am gi genn la parce que loo fi gis rek loo fi gis ci amuk yàlla gi la jóge soo ko delloo ci yàlla luy des allahu kaana wa lam takun wa yakunu wa la takunu uxayya ayna takunu yàlla fi nekkoon nekkoo te da nga ñàkk a nekk yàlla di nekk kon nekkoo yàlla nekk allahu kaana wa lam takun wa yakunu wala takunu uxayya ayna takunu boobaa nag yonent bi taxaw ci buntu yàlla gi di wax laa wasla laa li ahadin al wusul ila hadratillahi tabaraka wa taala Baay Ñas nee ne soo yeggee ba foofu fa qul ne ko laa araaka siwaahu gisuma la lu dul ngay jëmmug yàlla gi Baay nee ne soo yeggee foofa fa man un qatan qurbun wa bu'dun xijaabuhu zawalu xijaabin fastanir bi sanaahu soo yeggee ba ci yonent bi fa man un su la teree nga yegg yàlla xatan may na la ndax moom mooy yonent moom mooy yàlla yonent bi loolu nag danaa ko leeral shirku amu fa bokkaale amu fa li may wax nii ne yàlla mooy jëmmug yonent bi mooy jëmmug yàlla te amuk azali gi laay wax ndax yow yàlla la gën a jege sa buumu xol xam nga kooku jege na la waaye lam lay jege yépp yonent bi moo la ku gën a jege kon xam nga yàlla ak yonent bi amul différence yàlla la gën a jege sa buumu xol te yonent bi moo la gën a jege yàlla kon xam nga yàlla ak yonent bi foofu kenn mënu faa nettali loolu moo tax bàyyi nee na soo fa yeggee su la teree yegg xamal ne fa man un atan su la teree may na la qurbun wa bu'dun su la sorilee jegeel na la hijaabuhu zawaalu hijaabin su la kiiraayee dindi na kiiraay gi fastamir ci sanaawu leerlul ci leeru yàlla gi mooy leeru yonent bi mooy yàlla mooy jëm ak yàlla gi ci maqaama kan jiye googu nag nga xam ne amul woon lenn lu dul jëmm yàlla gi yonent bi nekk ci wetam di wax kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna almaa'i wa tiini kuntu nekkoon naa nabiyan may yonent aarifan bu xam bi nubuwati nen danaa nekk yonent wa aadamu bayna almaa'i wa tiini boobu suñ bàyyi aadama moo ngi diggante ban ak ndox yaani yàlla sàkkagul aadama xam nga yonent bi waxul kuntu rasulan aarifan bi risalati nekkoon naa rasulan yonent bu yàlla yónni xam nga nubuwa ak risaala duñ benn nubuwa mooy koo xam ne yàlla def ko sol xam-xam waaye yónniwu ko fenn ci jamono ku bëgg nag ci yàlla dara soo ñëwee laaj ko mu leeralal la kooku mooy nabiyu rasulu nag mooy ku ñu yónni ci mbindeef mi kon am na différence entre nubuwa ak risaala mais su la yàlla yónnee risaala gi fan lay dugg sa digganteeg mbindeef mi loolu risaala la sa digganteeg mbindeef mi la mais nubuwa nag sa diggante ak yàlla la loolu moo tax foofu yonent bi ne kuntu nabiyan waxul kuntu rasulan kuntu nabiyan nekkoon naa yonent aarifan bu xam bi nubuwati ne man danaa nekk yonent wa aadamu baynal maa'i wa tiini boobu suñ bàyyi aadama moo ngi diggante ndox ak ban foofa nag yonent bi leeral na ko ci yeneen riwaaya mu ne wa inna aadama la munjadilun fi tiin wa inna aadama booba suñ bàyyi aadama la munjadilun moo ngi rox ko su fi tiin ci ban yàlla sàkkagu ko kon yonent yàlla aadama yonent yàlla muhammad mooy baayam ci wàllug ruuxu waaye yonent yàlla aadama mooy baayu yonent yàlla muhammad ci wàllug yaram ndax yaramu yonent bi aadamaa ko jur waaye ruuxu aadama yonent bee ko jur ndax yonent bee fi nekkoon boobu aadama nekkagul lu dul aadama amul
muy wax nekkoon naa man yonent te danaa xamoon naa ne yàlla dina ma yónni boobu yàlla sàkkagul aadama sàkkagul dara foofa nag la Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu wax la aadama wala tiina wala maa wala al arsha wala samawati sab wala al aradi sab wala ma baynahuma wala mu ne boobu sax waxuma la aadama rek waaye aadama amul ban amul woon ndox amu fa woon asamaan amu fa suuf amu fa ba mu ne amu fa loolu ay junj la su ko dig yaata danañ ko firi maanaam amul sax ci boppam amu fa woon jëmmu yàlla gi rek moo fa nekkoon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na yonent ki googa nag ba muy nekkat yàlla rasulun wa aslun naasi maa'un wa jandalun fala unsa fi zaka zamani mu annisa bàyyi ne rasulun yonent la woon wa aslun naasi cosaanum nit ñi mooy aadama maa'un di ndox wa jandalun ak ban fala unsa fi zaka zamani mu annisa amul kuy war a wéttali kenn kuy wéttali yàlla ku fay nekk wala kuy wéttali yonent bi bàyyi ñaf nee na sax leneen lu dul jëmmug yàlla gi yonent bi xamu ko woon jamono jooja ndax lu dul jëmm yàlla gi nekk fa woon moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci maqaama googu nag ñoo ngi koy sant yàlla di wàcc nag di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sayyidan lil xalqi wa abdan lil xaqi mooy sang ñeel mbindeef mi waaye mooy jaam ñeel yàlla wala nga ne sayyidan lil waaye moom ci yàlla la jóge mu ne ana min allah wal muminuna minni man ci yàlla laa jóge waaye lu dul man ci man la jóge ruux yi yonent yàlla Muhammad mooy seen baay yonent yàlla Muhammad moo jur ruux yi comme ni aadama juree yaram yi ruux yi nag ñoo nga daje woon ca aadamul arwaax mbindeefu ko ruux yi nag tey daf laa fàddu xamoo fan la ruux yi daje woon balaa yàlla di sàkk dara xam nga balaa yàlla di sàkk dara ruux yaa ngi fi woon ruuxu du dee yàlla waxul kullu ruuxin zaa'iqatul mawt def ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt ndax ruuxu kaana nashu'uhu manzu'uhu min zaalika al-mala'i al-aliyyi al-amjadi ruuxu du dee ci yàlla la jógee ci yàlla lay dellu bakkan nag nafsu moom mooy lii dee lan mooy différence diggante nafsu ak ruuxu bakkan ak nafsu bakkan ak ruuxu ruux mooy am nafsu mooy bakkan lan moo leen teqali su nit ki nelawee lay dem looloy bakkan lay des looloy ruuxu lii dem mooy sa dégg-dégg dootoo dégg soo nelawee sa gis-gis dootoo gis sa waxin dootoo wax kon dootoo wax dootoo gis dootoo dégg lay wax di gis di dégg looloy nafsu mooy bakkan waaye la des di nooyi mooy ruuxu ñoo ngi ko jëlee ci rawxu mooy nooyi fa ruuxun wa rawxun wa rayhaanun loolu moo ngi ci yow saa bu génnee ci yow nga dee ruuxu su génnee ci yow rek da ngay dee kon loolu moo taxale diggante ruuxu ak nafsu ruuxu nag ruuxu yëpp yent yàlla Muhammad moo doon seen bàyyi balaa yaram yi di ñëw loolu moo tax moo taxawoon moom rasulullah ci mihraabul wujudi mooy am gi su nekkoon ne jàkka la yonent bay ngi taxaw ca mihraab ka mooy élimaan bi lépp lu dul yàlla rek yonent yàlla Muhammad moo la jiite bàyyi nee na moo nga ca mihraabul wujudi yaa ngi dégg de jàkkaarloo boromam ruuxu bindee fi nekk ci ginnaaw ndax ruux yëpp moo leen jur aadama ne ko yaa aba ruuhaniyati wab na jismaniyati yaa aba ruuhaniyati sama bàyyi ko ruuxu wab na jismaniyati yow sama doomug yaram yow sama bàyyi ko ruuxu yow sama doomug yaram wax na dëgg aadama moo ko wax ndax ruuxu aadama bi yonent bi moo ko jur waaye yaramug yonent bi aadama moo ko jur waaye boobu yaram amagul nag ñoo ngi ci alamul arwaax yi yonent bi jiite ruux yi nag daal di def ñeenti sappe du ngeen ko am lu mooy ngeen xeex ba yegg fa ba moo tax Ahmad ibn Hanbal mañ doon wax sànq nee na moom fanweeri at gisul cuukelug maamum fanweeri at gisul ndamug maamum maanaam maamum mooy kii julli ginnaaw imaam nee na moom fanweeri at ci sàpp bu njëkk ji lay nekk gisul ndamug maamum maanaam ndamug imaam rek lay gis yaa ni su ngeen xamoon lu nekk ci sàpp bu njëkk ji lama wajadtumuhu illa bil qitaali léegi nag ruuxu yaangoo sàpp bu njëkk ji mooy sàppe gi yonent yi ñaareel bi mooy al-aarifina billah ñetteel bi mooy sàppe gi jullit ñi ñeenteel bi mooy sàppe gi yéeféer ñi ñeenti sàppe la ruux yi defoon ci aalamul arwaax yi ana ruuxu yonent bi moo ngi ca mihraabul wujudi moom moo jiite ruux yi booba nag yàlla dafa feeñ benn feeñu jalaal ne alastu bi rabbikum yéen ruux yi est ce que duma seen borom yàlla laajte googu te laajte gu toll ni alastu ndax duma jóge ci yàlla laajte googu laajteg jalaal la waaye nekkul laajteg jamaal dafa mel ni yàlla dafa yëg benn am goo xam ne moom la nekkee woon balaa dara te su lépp jeexee dana ko desee mu mel ni dafa am leneen lu fa nekk lu dul moom mu taxaw ne alastu bi rabbikum est ce que duma seen borom
ruuxu yi yëpp daal di lab ci kàddu googu ndax kàddu gi kàddu jalaal la benn ruuxu jógul ruuxu yonent yi dañoo lab ruuxu aarifina yi dañoo lab ruuxu jullit ñi dañoo lab ruuxu yéeféer ñi dañoo lab benn ruuxu rek moo mën a jóg jàkkaarloo ko yàlla ne ko balee ahankay yow yaa suñu borom alastu bi rabbikum est-ce que ma seen borom mu ne balee ahankay loolu moo tax ku dul yonent bi mënu faa tontu ndax su nekkoon na yow man ngaa ñëw ne naam daa ma muskilan li usmima kat yéen jëri konoon mbir dana fa xew mooy ba léegi konoon ñun ñoo nga fa su nekkuloon yonent bi moo jàkkaarloo ko yàlla tontu ko ne ko balee konoon ba léegi ruuxu yaa ngi lab ci alamul arwaax yi kenn du tontu kenn mënul tontu ku dul yonent bi yonent bi moo tontu yàlla ne ko balee balee qaala fil miisaaqi awwala burhatin la bàyyi ñu sax balee qaala yonent bi wax na balee fil miisaaq ca kóllëre gañ jàppante woon ak yàlla awwala burhatin ca njëlbeen ga njëkk ga boobu mbindeef la gisatoo ko alamul arwaax mbindeef la gisatoo ko def la fàdd moo tax fàdd yi ñaar la al xaybu xaybaani xaybun xibta anhu wa xaybun xaaba anka fàdd yi ñaar la fàdd goo fàdd ak fàdd gu la fàdd fàdd goo fàdd moo yaa ko jóge dem ak fàdd goo xam ne moo la fàdd googoo dem alamul arwaax yi nag mbindeef ruuxu yi nag fàdd la goo xam ne moo la fàdd moo dem bàyyi la xamatoo fan la waaye nag fàdd gi nga xam ne yaa ko fàdd mooy péeyub yàlla gi yàllaa ngi fi soo ko gisul yaa fi nekkul waaye yàllaa ngi fi foofu moom amul werante ne wa huwa maakum aynamaa kuntum yàlla ne maa ngi ak yéen fépp ngeen mën a nekk waaye lu tax gisoo ko nag yaa fi nekkul laysa huwa al-ghaayib wa innama al-ghaayib anta al-abdul miskin du yàllaa fàddu de moo ngi ci fàddu mooy yow doomu aadama miskin bi yaa fàddu yaa fi nekkul waaye soo fi nekkoon gis ko kon fàddu yi ñaari fàddu la al-ghaybu ghaybaani ghaybun ghibta anhu wa ghaybun ghaaba anka wa ghaybun ghibta anhu kon mbindeef moomu ca alamul arwaax ca mbindeefu ruuxu yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la dalee jiite loolu moo tax nag ci maqaama googu borom xam-xam yi nee nañ tarbiyu sax bi ngeen may laaj lan mooy cosaanam ci laa nekk nii cosaanu tarbiyu foofu la ndax yàlla ba mu waxee alastu bi rabbikum yonent bi moo njëkk a tontu yonent bi ne balee ahankay yonent yi daal di naan ci kàddu yonent gi balee bañ mën a jóg jàkkaarloog yàlla daal di wax balee ñoom tamit yonent yi xam nañ yàlla parce que seen digganteeg yàlla ma wax alastu bi rabbikum dara jaaru fa lu dul rasulullah ruuxu bu yonent yàlla Muhammad rek moo jaar seen digganteeg yàlla te ruuxu bu yonent bi dafa woyof ba mel ni verre mënul kiiraay nit ci yàlla moo tax bàyyi ñes ne woon na la su la yonent bi bëggee kiiraay fa man un atan qurbun wa bugdun xijaabuhu zawalu hijaabin fastanir bi tanaaw léegi nag ñoom yonent yi xam nañ yàlla waaye nag seen ginnaaw ñan ñoo fa nekkoon aarifina billahi mooy ñu xam yàlla ñoom tamit bi yonent yi waxee balee ahankay ñu naan ci kàddu yonent yi jóg mën a jàkkaarloog yàlla ñoom tamit ñu ne ko balee ahankay yaay suñ borom gis nga aarifina billahi xam nañ yàlla ndax lan ruuxu yonent yi dañoo woyof ba mel ni verre kon seen nañ jëmu péyub yàlla gi di wax alastu bi rabbikum ndax yonent bi ak yonent yi ñoo jaar seen digganteeg yàlla waaye jullit ñi bañ jógee boobu kiiraay bi tal na aarifina billahi ak yonent yàlla Muhammad kon kiiraay commencé na am di jóg wax balee naam ay jullit lañ ndax wax nañ balee waaye nag seen digganteeg seen borom am na kiiraay yàlla ne leen ci alquran yaa ayyuha alladina aminu yéen ñi gëmoon ca alamul arwaahi aminu gëm leen fii yéen ñi gëmoon ca alamul arwaahi te amoon kiiraay sama digganteeg yéen beetalaat leen nan la ñuy beetalaatee jël leen salaatul faatihi pompé ko seen tilimaayu seetu xol ndax xol comme seetu la mel day tilim ne yonente bi inna al quluba la tafda ñu ne wa ma jilaaha ya rasulallah mu ne zikrullah yonente bi ne xol yi dañuy tilim pomp leen ne lan leen leen di pompé mu ne zikrullah kon zikrullah yi amul lu ci gën salaatu ala nabi julli ci bi kon nga jël salaatul faatihi di ko pompé sa tilimaayu seetu xol ba jël ci jëmm yàlla gi tàpp ci nga ne falam yabqa illa allah wala shay'a ghayruhu fama sama mawsulun wala sama baayinu dara desatu fi wala dara desatu fi ndax dara desatu fi woon yaa yëgul woon falam yabqa illa allahu dara des fi lu dul jëmm yàlla gi laa shay'a ghayruhu fama sama mawsulun wala sama baayinu fama sama amu fa mawsulun la jokkook yàlla te teqalikoo woon ak moom wala sama amu fa baayinun la teqalikook yàlla te jokkoo woon ak moom yàlla dara dugg ko dara génn ko ndax mag la woo mun a leen bi ku nekk rek sa xam-xam moom tollu ngay firee ndax aaya alquran ku nekk yonent bi nee ne am na zahiran wa batinan wa haddan wa matlaan
aaya bu nekk am na zahir am na batin am na xadd am na matla ba Cheikh Tidiane sax nee na man balaga ilmuhu fi lxaqiqati almuhammadiyati isnay wa sabina ilman lahu an yufassira bi kulli ayatin isnay wa sabina wajhan nga xam-xam su yeggee ci xaqiqatul muhammadiya juróom-ñaar fukki xam-xam ak ñaar aaya boo ciyee mën nga ko tëll wesaare ko tasaare ko toj ko juróom-ñaar fukki toj ak ñaar kon xam-xam yemul ci alquran ñi ñu ne yaa ayyuhallazina amanu aminu mooy yéen ñi gëm bee salaat leen seen gëm ci laa ilaha illa allah ñu ne waaw wax nañ dëgg laa ilaha illa allah waaye foofu gàtt na lool ala in lam takun ibilun fa mi'za Umaru Qayti nee na soo amul ay gëléem soo amee ay béy jàppal naam gëléem a gën béy waaye soo ko amul soo amee béy jàppal li muy firi mooy soo mënul yegg ci firi dëgg ko yaa ayyuhallazina amanu fi alamil arwaahi yawma alastu bi rabbikum yéen ñi gëmoon yàlla ca alamul arwaahi bés alastu bi rabbikum te ngeen waxoon balee sama kiiraay jaar sama diggante gi yéen su ngeen wàccee fii aminu fexe leen jëlaat saatul fatih def sayru gis nga saatul fatih avion la boo xam ne mën na la yeggal yàlla te développement bi ni mel ci zahir noonu la mel ci baati bu njëkk fay aji màkka ñaata at nga doon am ci yoon ñaari at léeg-léeg nga am fa at léeg-léeg am ñi am ñetti at diggante bi ak màkk waaye léegi sooy aji diggante bi ak màkk ñaata 6 heures de temps 7 heures de temps nga yegg màkk yàlla ne wa asbaha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina man maa leen matalal samay xéewal ci zahir ak ci batin moo zahir bi gis nañ ko sooy dem màkk léegi 6 heures de temps ngay am ci yoon te at nga fa daan am wala ñaari at kon xéewal bi gis nañ ko ci zahir mais anamu ci batin nag anamu ci baatin mooy soo daan tarbiya bu njëkk ba daan nga am ay fanweeri at sa digganteeg sa borom junne ji fanweeri at ci Abdul Qadir Jeylaani fanweeri at ci àll gi la nekkoon ne kuntu abtaatu bi xarnu bi shawki wa qumamati l baqli wa waraqi l xasbi ala shafi'i naari kuntu abtaatu lan laa doon dundee bi xarnu bi shawki gargam boose laa doon lekk ci àll bi fanweeri at kuntu abtaatu bi xarnu bi shawki wa qumamati l baqli ay ñaam bi fleur ñaam bi ju nëb wa waraqi l xasbi ak xobu salaat ala shafi'i naari te duggee ji fanweeri at may sama borom mu doog a yegg yàlla bàyyi ñas nee na tey wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin lal hadrati l ulya walaw kuntu ramira wa atwi man bàyyi danaa lem liman qad habbani ku ma bëgg danaa la lemal kulla mahmahin bépp àll bu jaar sa diggante ak sa borom ilal hadrati l ulya ma yóbbu la ca pay gu kawe ga walaw kuntu ramisan donte damaa junj donte nii laa def rek nii xam nga yàllaa ngi fu nekk foo laal rek moom la yàlla foo junj rek moom la bàyyi ne walaw kuntu ramisan atwi liman qad habbani kulla mahmahin ilal hadrati l ulya walaw kuntu ramira bàyyi ñes ne ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila al haqqi li kulli muridi l wasli lil haqqi bil haqqi bàyyi ñes ne ne tawaytu lem naa wa sahaltu nooyal naa ab tariqa yoon ila al haqqi nga jëm ca yàlla li kulli muridi l wasli képp ku bëgg a yegg yàlla lil haqqi nga yeggee yàlla bil haqqi yàlla lil haqqi bil haqqi mooy naasiril haqqi bil haqqi boo demee ba yegg yàlla da ngay xam ne musoo ñàkk a yegg yàlla yaa xamul woon soo yeggee yàlla da nga xam ne musoo ñàkk a yegg yàlla waaye yaa xamul woon wala sawfa taalamu anna sayraka lam yakun illa ilayka falaw balawtal manzila wala sawfa taalamu da nga xam soo yeggee yàlla anna sayraka dox gam daan dox lam yakun nekkul illa ilayka lu mooy yaa ngi jëm sa bopp soo jëmee ci yàlla yaa ngi jëm sa bopp te xamoo ko fi la gën a jege sa buumu xol sa buumu xol ku la ko gën a jege waroo ko woowee xee ndax xee sori na yàllaa la gën a jege sa buumu xol te sa buumu xol du dara ci yow ndax mooy yow du dara ci yow de mooy yow dara ci yow mooy loo xam ne suñ ko dindee ci yow nga da ngay dox loolooy dara ci yow sa mbaxna gi dara ci yow la sa kurus gi dara ci yow la sa loxo bi mën nañ ko dagg sax nga dem waaye buumu xol yàlla ne ne wala qad xalaqnal ñaar fii tolloo kii moo gën a jege kii moo gën a sori bal xama taral abada taral aqraba balaa ngaa gis lu gën a sori kay nga gis lu gën a jege te yàlla nee ne man maa la gën a jege sa buumu xol haddit basaral iman tajidillaha inda kulli shay'in wa maa kulli shay'in wa qabla kulli shay'in wa baada kulli shay'in wa fawqa kulli shay'in wa taxta kulli shay'in bi qurbin huwa wasfuhu tajidillaha zahiran fi kulli shay'in ubbil sa bëtu ngëm yàlla nga fekk yàllaa ngi ci wetu lu nekk ci kaw nekk ci suuf lu nekk ci biir lu nekk ci ginnaaw lu nekk ci lu njëkk lu nekk bu boobaa da ngay xool
fekk mbir mooma nekk fa ndax Abubakar nee na maa raaytu shay'an illa wa raaytu llaha qablahu musuma gis dara lu may ma njëkk gis yàlla ba pare doo ko gis dara googu bàyyi na kon de dootul gis dara googu ndax yàlla mi amul fu mu tàmbali amul fu mu yem soo ko njëkkee gis doo ko bàyyi di dem di gis dara waaw yàlla mi amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem soo ko njëkkee gis doo ko bàyyi di gis leneen lu dul moom kon yàlla moo am gi moo jëmm yi moomee yi moom rek a moom yàlla moom am loo fi laal lu dul moom muy wax man yàlla day wax law arafta man ana la taaxalaka ana soo xamoon man maay kan sa man gi dina la réer ndax yaa ngi wax man waaye sa man gi majaas la manug yàlla gi moom mooy xaqiqa ci biir alamul arwaax yi ci mbindeefu ruuxu yooyu mbindeef moomu nga xam ne àdduna la te xamoo fan la nekk foofa nag Abu Yazid al-Bastami ne ci wali yàlla yi góor yàlla la boo xam ne ku am fanaaw la am fatku la am wusulu Abu Yazid al-Bastami deena benn wali yàlla gént ko ci bàmmeelam malaaka yay laaj ñi di ko laaj ñu ne ko man rabbuka kuy sa borom mu daal di xool malaaka yi Munkar ak Nakiir ba saak mu ne leen yéen fekkee woon ngeen ca alamul arwaax yawma alastu bi rabbikum ba yàlla di laaj ruux yi di wax est-ce que du ma seen borom yéen a ngi fa woon wala déedéet ñu ne déedéet nekkuñu fa woon mu ne foofoo jiitu fii dem leen laaj lan laa tontu woon yàlla ba pare ngeen doog a ñëw di waxtaan fii fa lay njëkk booba nag Munkar xool Nakiir xool Munkar ñu ne haada Abu Yazidin aasha sakranan wa maata sakranan wa sa yub'adu sakranan mu ne ko kii mooy Abu Yazid dafa dundoon mandi ci sàngaraat yàlla gi te mandi ci sàngaraat yàlla gi suñ koy yëkkatiwaat keroog àllaaxira tamit day mandi ci sàngaraat yàlla gi nañ ko fi bàyyi xam nga ni àdduna amee sàngara noonu la yàlla amee sàngara ndax xarakaatu zawahir anaawinu sarair xarakaatu zawahir yëngu-yëngu zahir yi anaawinu mooy adresse al batin batin bàyyi na ko wax xarakaatu zawahir anaawinu sarair yëngu-yëngu zahir yi ni adresse batin loo fi gis ci zahir rek moo xam xamal nga ko batin wala xamaloo ko batin baa nga nga xam ko wala nga ñàkk ko xam batin baa nga sàngara gii nag xam nañ ko sàngara gii xam nañ ko mooy soo ko naanee da ngay mel ni dof li waa dof boo xool dof bi fekk na gaa yaa ngi naan sàngara mu ne sàngara ku ko naan nan ngay mel gaa yi ne ko da ngay mel ni dof mu ne leen man dof bi su ma ko naanee nan laay mel gaa yi xoolante ñu ne di yàlla yow dof xamuñu nooy mel mu ne waroon ngeen ko xam nag kon boobaa waroon nañ xam dof ginnaaw ku naan sàngara da ngay mel ni dof su naanee sàngara waroon nañ xam nan lay mel boobaa nag nga gis sàngara boobu nga xam ne moom mooy xamrul jalaali sàngara ak màggaayu yàlla xamrul jalaali mooy sàngara ak màggaayu yàlla xamrul jalaali mooy sàngara ak màggaayu yàlla xamru bnul farid nettal na ko yaquluuna li sibha wa anta bi wasfiha xabirun ajal indi bi awsaafiha ilmu mu ne sàngara googu safaawun set na wala maa du ndox walut fun nooy na waaye wala xawan du ngelaw wa ruuxun dund na wala jismun du yaram wa nuurun leer na wala naarun du safara mu ne doomu aadama lépp lu set ndox lay xalaat mu ne sàngara ak yàlla gi set na waaye du ndox defarewuñ ko ndox safaawun wala maawun ñu ne nooy na walut fun nooy na te lu nooy lu nekk ngelaw lañ ciy xalaat waaye mu ne wala xawan ndax ngelaw nooy na ba moom lay doomu aadama di dundee mu ne sàngara googu nooy na waaye wala xawan amul ngelaw lu leer nag safara la ci doomu aadama di xalaat mu ne wa nuurun leer na wala naarun waaye du safara ñu ne lu dund yaram la ci doomu aadama di xalaat mu ne wuruhun sàngara googu dund na wala jismun waaye amul yaram mooy sàngara ak yàlla gi googu lay góor yàlla yi di naan di màndi di fëgg seen dënn di wax ay maqaama ñu ne Amru bnul Farid nettal mi ci mu ne taqaddama kullal kainaati hadithuha qadimun wala shaklun hunaka wala rasmu taqaddama sàngara bi jiitu na kullal kainaati mboolem bindee fi hadithuha sasukaay sàngara googu sàngara gi sasukaayam jiitu na mboolem bis mi bay bindeef mi di am boobu sàngara googu am na qadimun wala shaklun hunaka wala rasmu wala shaklun amul maska wala rasmun amul bind fii li fi nekk mooy bind ak maas booba bind amul maska amul loolu moo tax toujours soo jógee di jëm ci yàlla yaa ngi dégg de na nga joxe sa xol sa àllu ak xol ñu bind ci benn bind maas ko bu boobaa ngay mën a yegg yàlla waaye suñ ko bindul maas ko doo yegg yàlla wala suñ ko bindee maas ko ñu bindaat ci kawam bind suñ ko bindee ci kaw bind yaa ngi dégg doo mën a bu njëkk bi doo mën a liir ñaareel ba booba jamono jooju nag sàngara boobu mooy xamrul jalaala gi nga xam ne laaj nañ ko cheykhaan yi mu ne yazunnuuna bil majzubi fillahi junnatan
wa qad kaana sakraanan bi xamril jalaalati cheikhaan ne yazunnuuna dañuy yaakaar bil majzubi fillahi ku am jazbu ci yàlla jazbu mooy nga def suluk téye sa kurus di wirdu saatul faati jëm ci yàlla ba yàlla gënal la sa bopp yàlla xool la fekk gënal nga ko sa bopp mu xëcc la jëlee la fa nga nekkee yow yóbbu la fa mu nekkee moom loolooy jazbu mooy yàlla jëlee la fa nga nekkee yow mu yóbbu la fa mu nekkee moom loolu la ñu tuddee jazbu yonent bi nee ne jazbatun min jazabatil xaqi tuwaasi ibadata saqalayni benn xëcc ci xëcc bi yàlla yi xëcc la fa nga nekkee yow yóbbu la fa mu nekkee moom ak jaamu yàlla ni teg dina ñoo yem garaat ci yàlla ndax yow benn nooyi gi ngay nooyi ci dunduk yàlla gi ci am-amuk yàlla gi moo ëpp valeur nga jaamu yàlla téeméeri junni at ndax yow booba fa nga nekkee yow la fii nag fa mu nekkee moom la kon ndeke fa mu nekkee moom moo ëpp garaat fa nga nekkee yow ndax yow jaam nga da nga am foo tàmbali am foo yem moom amul fu mu tàmbali amul fu mu yem yow sa am-am gaa ngi def ci desaluk yàlla yàllaa ngi def ci desam kon ki des ci desam bopp nag ki des ci desal yow da ngaa des ci desal suuf su ko soobee mu jëlee la fi fa shattaana baynama huwa baaqin bi ibqa illah wa baynama huwa baaqin bi baqa illah ku des ci desug yàlla bokkul ak ku des ci desalug yàlla soo desee ci desalug yàlla su neexee yàlla mu dindi la fi waaye soo desee ci desug yàlla fekk yàllaa ngi des yaa ngi des shattaana baynama huwa baaqin bi ibqa illah kaman huwa baaqin bi baqa illah léegi nag su la yàlla jazboo yàlla su la jazboo jëlee la ci yow yóbbu la ci moom yàlla su la jazboo xëcc la jëlee la fa nga nekk yow mu yóbbu la fa mu nekk moom Baay Ñas nee na ci xadara googu doo fa yëg lu dul jëmm yàlla gi parce que baa ne yaribu an shuhudihi wa yastahliku fi shiddati istihdaarihi mawlaahu jalla wa ala day teewlu yàlla concentré wu ci jëmmam ba leneen lu dul moom daf lay làq maqaama gi yonent bi dund na ko ne bañ ma rañaanee yàlla daf ma xëcc tax ma ci dënnam fa zanantu anna man fi samaawaati wal ardi kulluhum qad maatu ma yëg ne asamaan ak suuf ak la nekk ci diggante dee nañ dara def fi dul jëmm yàlla gi maqaama googu nag mooy maqaama al jazbu moom mooy maqaama al fanaaw gi nga xam ne soo tarbiyo bii may nar a wax si te waxaguma ko foofu la lay yeggal tarbiyu mooy yar lay firi mais nag yar ay façon la danañ ci yegg am na ñoo xam ne seen tarbiyu mooy da ngay ñëw di liggéeyal sëriñ bi di ko rootal di ko toggal di ko baleel la yónnee nga dem nga nekk comme Baay Faal tarbiyu boobu baax na lool ndax yàlla nee na inna allaha la yudiyu ajral muhsinina man ku def lu baax du ma sànq sa jëf te ngaa xool kenn ci góor yàlla yi wóolu ko jox ko sa bopp liggéeyal ko yàlla dana la fay waaye su lay fay barke la lay fay waaye ana yàlla xamoo ci dara ndax won la yàlla loolu dafa mel ni li gars yi di wax tarbiyu saret moom dañ koy liggéeyee rek Baay Ñas nee ne laysa cheikhuka man daaka ila albaabi wa laysa cheikhuka nekkul sa sëriñ man daaka ila albaabi ku lay woo ci bunt yi ngar farri di daw mu la yónni ngay dem di ñëw sa sëriñ la waaye du sa sëriñ sa sëriñ dëkk mu ne walakinna cheikhaka man zajja bika fi anwaaril xadaat fa qaala laka ha anta wa rabbuka sa sëriñ mooy ki la wammat ci leeru péeyu yàlla yi dem ba ne la ha anta wa rabbuka yàllaa ngoog yaa ngoog bu boobaa sa sëriñ su dundee ak su dund sa yoon nekku ci ndax yóbbu na la foo xam ne day amul ko dund amul moo tax ci Abdoulaye bi Baay Ñas gaañoo am ñu ñëw ci moom ne ko ginnaaw Baay Ñas gaañoo léegi xanaa ngeen noppaliku rek ngeen dellu ca la ngeen nekkoon ci Abdoulaye ne ko la in gaabat anna suuratuhu fa maanaahu aqrabu ilayna min suuratihi maanaa su jëmm gi fàddoo maanaa gee ñu gënoon jege ndax maanaa gi mooy yóbbu nañu ba ci yàlla wanuñu woon boppam suñu wonoon boppam ñu mën ko bàyyi ginnaaw gën a waaye yàlla la ñu woon ha anta wa rabbuka te yàllaa ngi fi du musa deñ tarbiyu gii may wax nii mooy da ngay bëgg a xam nan la yàlla meloon balaa dara te xam ko jafe na nga bëgg a xam su lépp jeexee ban maqaama la yàlla di taxaw ak yow nan nga mel ak yàlla wanzur wujudaka axiima al ilah fa hal wujuduka bihi am bi siwa xoolal sa am bi ci yàlla la jóge wala feneen fu dul ci yàlla nga xool fekk ci yàlla nga jóge nan nga jógee ci yàlla ak nan nga nekkee ci yàlla fan la la féetee ndeyjoor wala càmmoñ kaw wala suuf biir wala biti nga bëgg a lijjanti loolu mu set mooy xam-xamu maarifa billah nga ñëw xool kenn koo xam ne dafa yegg di yeggale ku pare mel ni Mawlana Cheikh Ndiaye Dukke waaye soo joxee sa bopp koo xam ne yeggul yàlla te faaqidu shay'in laa yu'ti ku amul dara mënu koo joxe nga jox ko lu toll ni valeur doomu aadama
bu boobaa soo yeggul yàlla foofu da nga sonn benn te ma wax la nen su ko benn ganaar boofee boobu bu bon pour nga joxaat ko beneen ganaar mu boof ko boobu bu baax day jafe waxoon naa la bind suñ ci bindee doo mën a ci jàng bu njëkk ba doo mën a ci jàng bu ñaar kon soo mënee yàlla defal ndànk nga xool koo xam ne bàyyi def na ne watlub murabbiyan xabiran naafihan kaamila irfanin imaman saaliha watlub na nga xool murabbiyan koo xam ne day tarbiyu day yaraate watlub murabbiyan xabiran ku xam li ci baatini naafihan kuy laayee biir kaamila irfanin ku xam-xamam mot ci yàlla imaman nekk njiit saalihan ku baax mallik wa nafsaka fala tudabbiri wa kun ka mayitin dawaaman tuxbiri bàyyi na malliku moom loo ko nafsaka sa bopp jëlal sa bopp nga jox ko fala tudabbiri bul laajte melal ni Moussa ba mu ànd ak Xadir fala tasalni an shay'in hatta uhdita laka minhu dikran bu ma laaj dara fu nekkee ne yàlla nga bëgg day def sama ginnaaw bu ma laaj dara lu tax ma def lii wala lu tax ma def lële yàlla nga bëgg daal dinaa la woon yàlla bàyyi nee ne soo daje kii waaye kii nag léegi nga yaakaar ne waa ji de kii la fekkee du kii yaa ngi dégg de dangay xool koo xam ne moom la nga ràññee ko nga xam ne kii xam na yàlla yegg na yàlla te li gën a yomb nag tey waxal la ko rek dama lay laaya biir mooy mu nekk taalibe Baay Ñas fa lay gën a yombee mënuma laa wax ihsaar su ma la waxee ihsaar day indi wax waaye li ma lay wax nii xoolal koo xam ne dafa branché wu ci isnil xaas ndax Cheikh Umar nee na Cheikh Umarul Fuuti nee na law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa sahiba tawaifa annaas laa yablugu mablaga rijali illa ala aydi ashaabi isnil xaas wa inna man raama alwusula ila hadrati llahi bi nafsi min gayri istishaabi cheikhin murshidin wa aslin maadunin fi irshadi waaridin kaamilin faqad raama almuhaala walaw jamaa uluma al awalina wal axirin Cheikh Umarul Fuuti nee na ku bëgg yàlla law anna rajulan imagine woon benn góor jamaa al uluma kullaha jàng na xam-xam yëpp wa sahiba tawaifa annaasi ànd ak sëriñu adduna yi laa yablugu mablaga rijaali du yegg fay góor yàlla yi di yegg ñu ne xam nañ yàlla illaa ala aydi ashaabi isnil xaas lu mooy ci loxo ña yor ndigal gu fekku jëlee koo tëppee yu yàlla gas ci jamono jooje ñooñu ñoo la mën a jox tarbiyu googu ngay xam ne da ngay yegg ci lubbul lubaab yi lubbul lubaab mooy jëmm yàlla gi nga xam ko mën a ràññee lan mooy yàlla ak lan mooy lu dul yàlla ndax lu jafe la nekkul tuuti de Baay Ñas ñaan na wala yaku qishru diini hadda muhibbina bali lubba lubbal lubbi mahda ataayi Baay Ñas nee ne wala yaku bu mu nekk yow yàlla qishru diini xollitu diine bu mu nekk hadda kër muhibbina ki ma bëgg man yàlla képp ku ma bëgg bul jël xollitu diine di ko jox bu ko jox xollit bi de ñu ne ko loo koy jox mu ne bali lubba lubbal lubbi mahda ataayi jox ko lubbu lubbi wala lubbu lubbi mooy nag xam nga gerte gi xool soo ko xollee xolli gu njëkk gi googu mën nañ ko tuddee qishru mooy xollit gu njëkk gi dañ koy sànni am na beneen xollit gu ndaw su nekkee ne caaf la moom ngay boxoñ ëpp mu naaw boobu la ñuy tuddee qishri am na gerte doon ju gerte yi boobu la ñuy tuddee lubbu ci biir am na diw mooy lubbi kon am na qishru am na qishri am na lubbi wala yaku qishru diin hadda muhibbina bali lubbi mahda ataayi kon bàyyi nee ne man ku ma bëgg yow yàlla bu ko jox xollitu diine gi bu ko jox sax doomu gerte bi waaye jox ko diw ga nekk ci biir diw googooy njëriñ bi ndax am na ay xaywaan yoo xam ne suñ jàppee gerte dañuy naan diw ba bàyyi fa gerte ba boobu gerte mënatoo koo njëriñoo kon dëkk diw bee ci am solo gerte diw bee ci am solo diw gi nag mooy sooy tar bi jëm ci yàlla bul doyloo jëf yàlla bul doyloo turu yàlla bul doyloo melo yàlla doyloo jëmm ji jëf ji dafa mel ni xollit wu mag wa tur wa mel ni weneen xollit wa sifa gi melo gi mel ni beneen doomu gerte gi waaye jëmm ji mooy diw ga wala yeku qishru diini hadda muhibbina bali lubbi mahda ataayi foofu nag lu la ko mën a yóbbu mooy tarbiyu nga tarbiyu xam yàlla soo tarbiyuwul Cheikh Umar nee ne law anna rajulan jamaa al uluma kullaha wa sahiba tawaifa annaasi laa yablugu mablaga rijaali illa ala aydi ashaabil izni xaas mu ne wa inna man raama al wusula ku sàkku yegg yàlla ku bëgg a yegg yàlla bi nafsi ci boppam léeg-léeg nga gis nit ku ne man maay tarbiyu sama bopp fa inna man raama al wusula ila hadratillahi bi nafsi bàyyi nee na Cheikh Umar nee na ci boppam
radiyallahu anhu wa ardaahu anna bi amin Cheikh Umarul Fuuti ku mel ni moom amul ci góor yàlla yi mu ne wa inna man raama al wusula ila hadratillahi ku sàkku yegg ci xadarat yàlla bi bi nafsi ci boppam xam nga mooy lan mooy nga ne mën ngaa julli ba yegg yàlla mën ngaa saraxe ba yegg yàlla wala mën ngaa aji màkk ba yegg yàlla na am yooyu dañuy tegtal ci yàlla nit mënoon naa jaar ci yooyu ba yegg yàlla ndax dañuy tegtal yàlla ndax bàyyi ñett ne julli sax ci boppam ida qumta min indi lwudui murattilan wa tasjudu min ba'di ruku'i almu'azzami laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi alkabir wa azzimi bàyyi nee na ida qumta soo jógee bàyyi nee na soo jógee min indi lwudui fa nga doon jàppee soo jàppee njàpp gu set gu sell gu tooy min indi lwudui murattilan ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah bàyyi nee na murattilan mu ne nga kabbar wa tasjudu min ba'di ruku'i almu'azzami nga daal di ruku sujud bàyyi nee na laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan àll gi jaaroon sa digganteeg sa borom lem nga ko bu yàgg ba nga sujudee li gën a fort ci yow mooy kanam yi nga teg ko ci li gën a yées mooy suuf mooy effacé nga sa bopp lan nga fa desal mooy jëmm yàlla gi laqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubu yegg nga yàlla ba nga sujudee kabbiru azimina allahu akbar yegg nga yàlla ci biir julli gi te yëgoo ko ndax yonent bi neen aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa sajidun maanaam nit ki fi muy gën a jegee boromam mooy su sujudee aji màkk tamit ñoo ngi toll ci jamono aj ñi ñaa ngi aji màkk waaye suñu xooloon lan lay aj di fii mën na yegg yàlla xoolal kaaba gi doj la safa ak marwa doj la kaaba gi doj la safa ak marwa doj la munan doj la arafa doj la yow miy wër ci diggante bi doj nga ndax suuf nga doj ak ay doj di ca ut lan mooy yàlla fikri kon yooyu mënoon na laa woon yàlla waaye nag toujours mbir mu nekk dafa am fu koy ay loxo yu koy yàlla di teg fa ngay xamee mbir mi moo tax nit mënul julli ba yegg yàlla xam nga lu yeggal yàlla mooy naafila soo yegg yàlla ci naafila ngay yeggee yàlla te farata moo ëpp naafila grade farata moo ëpp naafila grade waaye nag soo yegg yàlla naafila rek ngay yeggee yàlla ndax diw ñor fan la jógee ci meew waaye moo gën a cher meew diw ñor moo gën a cher meew te diw ñor ci meew la jóge kon naafila ci farata la jóge waaye moo la yeggal yàlla ibnu ajibata nee ne wallahi laqad sumna kathiran wa sallayna kathiran wa qara'na alqur'ana kathiran wa tasaddaqna kathiran ma arafna rabbana hatta sahibna rijala ahla almaani fa akhrajuna min altaabi ila alraha wa min almujahadati ila almushahada mu ne wallahi julli nañ ba tàyyi saraxe nañ ba tàyyi aj nañ ba tàyyi yaa joxe nañ zakat ba tàyyi waaye ma arafna rabbana taxul ñu xam yàlla hatta sahibna rijala ahla almaani fa akhrajuna min altaabi ila alraha bañ ànd ak gaa yi nga xam ne ñoom ñooy gaa yi maanaa ñi xam yàlla ñu yegg yàlla ñu tegtal ñu ci salaatul fatih rakibna tayyaratan min mataari salaatil fatih lima ughli fa wasalna ila allahi bi asra min tarfati ayni dañoo yegg benn avion bu tudd salaatul fatih rakibna tayyaratan min salaatil fatih lima ughli yaa ngi dégg de bu boobaa avion bi sànni yi suñ suy borom ci li gën a maanaa néew ci xefu bët balaa ngaa gëstu salaatul fatih noonu lay def Cheikh Tidiane nee ne laqinu awlaadakum bi salaatul fatih ma awli fa innaha minjaatun min annaari xamal leen seen doom bi salaatul fatih ñu mokkal ko jàng ko ndax day musal nit ci safara ñu ne waaw day musal nit ci safara ci zahir parce que salaatul fatih day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax mu wow waaye nag am na beneen safara mooy safara kiiraay ci yàlla xamoo xanaa yow soo xamul yàlla yaa ngi dund ci biir safara kiiraay laa tiiba lil ayshi ma alhijaabi inna alhijaaba haamatul azaabi wa bi zawalihi zawalu nakadi tuuba liman shahada sirra al ahadi laa tiiba lil ayshi ma alhijaabi kenn mënul dund gu teey ànd ak kiiraay xamoo fu yàlla nekk nga dund gu teey nga dund mënul teey fekk xamoo fu yàlla nekk seetil yàlla laa tiiba lil ayshi ma alhijaabi inna alhijaaba haamatul azaabi wa bi zawalihi zawalu nakadi tuuba liman shahada sirra al ahadi bu boobaa nag safara googu xam ne mooy safara kiiraay naarul xijaabi ndax kullama waqaa alxijaabu waqaa aliqaab aarifina bi daa ne fu kiiraay am safaraan ndax déglul yàlla kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuna yàlla nee na ñi dugg safara dama leen kiiraay summa innahum la saalul jahim kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun summa innahum la saalul jahim yàlla ne dañ leen di kiiraay ci yàlla dañ leen di lakk kullama wujida alxijaabu wujida aliqaabu naudu billahi min alhijaabi
li annahu min a'zami al-iqaabi ñoo ngi musul yàlla ci hijab ndax hijab moo gën a màgg ci kiiraay hijab moo gën a màgg ci mbugal yi yàlla di mbugalee nit loolu moo tax nag ndekee soo buggee kiiraay googu deñ nekk sa digganteeg yàlla kiiraay googu nekk sa digganteeg yàlla soo buggee mu deñ nooy def ni bàyyi wax rek mooy wattul murabbiyan xabiran naasihan kaamila irfaani imaama saaliha nga def ni Moussa defoon ba mu ñëwee ci Xadir ne ko damaa bëgg an tuallimani mimma ullimta rushdan nga xamal ma ci li nga xam ne moom la yàlla xamal rushdan muy njub loolu ko yàlla xamal nag mooy xam yàlla mu ne ko ci condition du ama laaj dara ñu dem yéeg ci gaal bi Xadir toj ko bëgguma guddal ci histoire bi waaye lupp gi laa leen buggee lubbaat li histoire bi junj mu toj gaal gi Moussa nag nitu sharia mu ne ko axarajtahaa li tughriqa ahlaha da ngay toj gaal gi ngir nga labal ña nekk ci gaal gi waa ji ne ko waxuma la woon ne mënuñoo ànd su nekkee ne nii la mu ne ko tuub naa ñu demaat romb ay xale yi foo Xadir sëriñ ba rey benn xale ba mu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin da ngay rey bakkan te reyul bakkan joo xam ne bu sell la reyul bakkan nga fay rey mu ne ko waxuma la woon mënuñoo ànd su nekkee ne nii la mu ne tuub naa ñu dem delluwaat bañ delluwaatee gis benn kër fekk ñoom xiif nañ ñu dugg ci kër gi pour ñaan ndox ak lekk bañ duggee ñu ñaan lekk ñooñu bañee di ñoom ñuy génn nag gis miiru kër gi moo ngi waaj a daanu Xadir ne ko nañ defaral gaa yi seen miir bi mu ne ko ñii ñu ñaan leen lekk ñu bañ ñu leen di defaral seen miir mu ne ko loolu concerné wala nañ defar miir bi ñu defar yendu fa di defar miir bi yendu fa di defar miir ña nga xam ne xañ nañ leen lekk bañ paree Moussa ni dum mooy ne law shi'ta lattaxazta alayhi ajran soo soogontee ne la ñii suñu la doon fay xaalis ba lañ lay fay de da nga waroon dem ñu fay la mu daal di ko nettali nag ndeke yow ay sayru la ko doon doxal jëm ci yàlla nit ki soo bëggee jëm ci yàlla rek yaa ngi ci tariqu suluki ndax amoon nga tawfiq am tasdiq am iraada yaa ngi ci suluk man lam yajidi tawfiq laa yajidi tasdiq man lam yajidu tasdiq laa yajidu irada man lam yajidu irada laa yajidu suluka man lam yajidu suluka laa yajidu wusula su la yàlla mayul tawfiq doo gëm su la yàlla mayul ngëm doo bëgg su la yàlla mayul bëgg doo soobu su la yàlla mayul soobu doo yegg kon ñaanal yàlla tawfiq soo ko amee nga gëm soo ko amee bëgg soo ko amee soobu soo ko amee yegg bu boobaa nag am na tawfiq moom am na tasdiq am na irada moo ngi ci suluk ñoo ngi koy defal nag sayru pour mu yegg léegi nag boo ko ñu texali ko mu ne ko ma leeralal la ko bu njëkk bi mu ne fa aradtu fa aradna fa arada ñetti maqaama ñoo fa nekk Xadir ne ko gaal gi kat dafa am ay buur bu nekk fii boo xam ne su gisee gaal bu baax daf koy jël te gaal bi ay miskiina ko moomoon ma xam ne su ma ci deful benn ayiba gaal gi su ko buur bi gisee daf koy jël miskin yi torox ma bëgg moom ma wax moom Xadir ma bëgg ayibal gaal bi balaa kaa buur bi di jël mu ne ko bismillah waaye nag xale bi nga rey nag mu ne ki yàlla bindoon na ne yéeféer la te su màggee day toroxal ay waajuram man ak yàlla ñu bëggoon mu ne fa arab na man ak yàlla ñu bëggoon bëgg pour ma defaral leen miir bi ndeka nga xool nag fa mu bëggee moom mu ne fa arabtu te yàlla bi di wax ak moom ne ko waroo bëgg maa ngi fi mu ne fa arab naa ñu bëggandoo yàlla ne ko ba léegi bàyyi mu ne fa araada rabbuka yàlla bëgg ndax yàlla neen ci hadisul qudsi abdi turidu wa uridu fatruk ma turidu wa kun li ma uridu ublighka ma turidu fa in lam tatruk ma turidu lima uridu asabtuka fi ma turidu wa asabtuka fi ma uridu bil bayni amma turidu summa la yakun illa ma uridu mu ne sama jaam ji yaa ngi bëgg maa ngi bëgg bàyyi li ngay bëgg nga ñëw ci la may bëgg ma jotal la li ngay bëgg xéewal la ci li may bëgg soo bàyyiwul li ngay bëgg nga ñëw ci li may bëgg ma sonal la ci la ngay bëgg ma toroxal la ci li may bëgg te dara du am lu dul li ma bëgg man yàlla kon moo tax nag mu ne fa aradtu fa aradna fa arada ndekete ma bëgg ñu ne ko du foofu ñu bëgg ñu ne ko du foofu mu ne yàlla bëgg ñu ne ko bàyyi mbir mi yàlla yàllaay lépp moo fi nekkoon balaa dara lépp jeexee moom mooy des kon allah qul wa zari wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugha kamali والعارفون فنوا بأن لم يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي ورأوا سواه على الحقيقة باطلا في الحال والماضي والاستقبال اللهم صل على سيدنا محمد صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم
برهام باء وراء ألف ثم ها ميم مجل فيض تيجان جخن نينان